taxawaay bu am solo la ci bool yi nga xam ne dañ koy jox dongo yi ñu fas yéene bàyyi yëlwaan di ko jox seen ndeyu daara yi ñu leen di tibbal añ ak reer ngir donga daara yi tamit yalwaan wi ñuy def ba xam ne mën na leen a gàllankoor ci ay coona mën na leen a gàllankoor ci seenum njàng yalwaan woo mën a arrêté bu baax a baax. lu toll ci juróom benn junni ak juróomi téeméer ak juróom fukk ak juróom ñaar la Touba ca kanam jébbalagun ci ay bool jébbal ko donga daara yi ñu jébbal ko seen ay yaay daara ci projet bii mu tuddee ndabal daara projet bi mu ko yëkkatee ci atum 2022 ak léegi dem na fa nga ñu wax ndaamaatu dem na tamit Daaru Minane 1 ak Daaru Minane 2 liggéey boobu commission scientifique et culturelle bu Touba ca kanam ci bànqaasam bii tudd ndabal daara ñoom ñoo koy saytu tey jii ñu dikkoon fa nga xam ne moom mooy Madiana di tàmbalee Madiana 1 ba Madiana 6 fenn fu nekk ñu jël fa ay daara fas yéene leen jébbal li nga xam ne moom mooy ndab yi ñu tuddee ndabal daara. liggéey bi ni mu demee mooy quartier bu ñu fiy dem bu nekk bala ñoo tàmbalee joxe bool yi danañ jiital ab recensement bu leer boo xam ne ci recensement boobee la ñuy sukkandiku ba ku nekk la nga recensé woon ci ay donga ndax bool yi nañ bàyyi xel ne donga yi lañ koy jox su ko defee donga it am nañ ay ndey daara yoo xam ne ñoom ñoo leen di jàppale ci tibb bi su ko defee bool yi dañ koy jël jébbal ko ndey daara yi su ko defee ñu jébbal ko dëkkandoo yi nga xam ne ñoo dëkk ak daara ja su ko defee ñuy mën a jàppalanteeg donga yi ci tibbal leen añ ak reer yàlla dogal nag troisième partie bi wala étape bi fii la ci Madiana yàlla dogal na bi ñu defee recensement bi am nañ fi ab lim bu xaw a takku ñi ngi fii ci Madiana 2 ndax quartier bu ci nekk ndax Madiana xam nga dafa yaatu gannaaw 1 la ba 6 fii may wax ak yow Madiana 2 gi ñu nekk biñ fi recensé am nañ fi ñetti téeméeri donga yu teg juróom-ñett fukk ñu war leen ko jébal tey moom ngeen gis ay boolem na le Madiana 1 am nañ fa ñaar téeméeri donga yu teg ñeent Madiana 3 am nañ fa ñeenti téeméeri donga yu teg juróom-benn fukk ak ñeent Madiana 4 am nañ fa ñaar téeméeri donga yu tofal juróom-ñeent fukk ak juróom bu dee Madiana 5 am nañ fa ñetti téeméeri donga yu tegal juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent Madiana 6 am nañ fa juróom-ñaari téeméeri donga yu tofal fukk ak ñeent lim boobu yëpp nag soo ko boolee moo lay jox ñaari junni donga yu teg ñeenti téeméer ak fanweer ak juróom benn liggéey bi nag Touba ca kanam mi ngi ci ànd ak yaayi daara yi ndax ñooy bànqaas bi ëpp solo ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy taxawal su ko defee ñoom ñooy saytu ndab yi di ko toppatoo te buñ ko tibbee ba mucc ayib donga bi ñëw jël si ko suñuy kàddu nag mooy soññ bu baax nag ñi nga xamante ni ñooy mbokki soxna yi ñooy ndey daara yi di leen wax ni fii ñu ñëw tey tase fi ak sëriñ daara yi ndey daara yi fi ñëw teew nañu xam ne liggéey bi seenub liggéey la nañ ko taawu yëkkati ko ba ci kaw li sëriñ Mountakha di wax te bu mu laal suuf bu ñu fi jógee tamit sëñ daara bu ci nekk bool ya nga xamante ni moom la ñu jox sa daara ndey daara ba jiite sa daara woo ko ba mu ñëw nga tegaat bool yi ci loxoom moom it na woo mbooleem ndey daara yi te suñu waxee ndey daara nag tekkiwut ne ndey daara bi yor mbubb mu weex mi sol kaalaw gu wert gi moom la bépp soxna boo xamante ni yaa ngi ci biir kër yi di togg di joxe aw ñam na nga jàpp ne joxe jël ndabul daara loola sa yitte la war a doon amul ndey daara bu bokk ci groupe bi wala bu bokk ci ndey daara yi ndax soxna yi ñoo nekk ci kër yi ñooy togg ñooy joxe te tamit ñooy yaay yi boole ci kenn ku ci nekk rek yaay nga dafa am loo xam ne suñu borom moo ko séddee jigéen def ko muy yaay te yaay yooyu tamit dafa am fu ñu war a féete njaboot gi te donga daara bi ci njaboot gi la bokk kon taxawu ko ci di ko jox mu lekk di ko jox mu naan dafa doon loo xamante ni wareef la ci bépp yaay boo xamante ni yaa ngi ci biir kër yi kon ndey daara bu jëlee bool yi na ko eggale ci biir ndey daara yi kenn ku ci nekk jël bool boo xamante ni donga yaay tibbal donga sàngam bu waxtoo jotee nga tibb bool ba donga ba jël boolam yóbbu moo xam da koy indi di ko jël si moo xam yow it danga ko yor di ko tibbal muy yóbbu ca daara ga ñu bañ koo bàyyee nag sëriñ daara bi ndax bu doon sëriñ daara bi rek moo ko mënal boppam kon benn donga duñ ko wutali ay ndab kon nag ndey daara ñu xam ne bool yi sëriñ daara bi moomu ko ñoom ñoo moom bool yi nañ jël bool yi di ko tibbal donga yi di leen ko yóbbul ca waxtu wa te it di ko taaral di ko tibb ca la nga xam ne loola la ñuy yekke ca tàngaay ba di ko yóbbu tamit ca waxtu wan ko war a yóbbee ba la ñu bëgg mu jariñ ko ca daara ga bool ba bu eggee mën koo jariñ ca daara ga sëriñ daara yi gis ne tamit liggéey bu am solo la ndax dina dimbali donga yi dimbali leen ñoom sëriñ daara yi
ci waxtu bu bari yi nga xam ne gone yi daanañ ko def ci dem yalwaani añ ak reer. am nañ ci mbégte lool ndax da nga man bërki démb rek maa ngi ceew ak sama ñetti dongo ci benn kopp buñ ma indil nga xam ne kopp boor yu mag yooyu ci lañ def seen añ indi ko ci daara ji dama ci coow ba dama ne woon damay wuti kii waaye fekk lii waa ji xibaar na ma ko bu yàgg si Abdul Ahad xibaar na ma lu mel nii moo tee sax ma wuti démb rek laa ci mujjee coow ak samay kii kon lii maanaam taxawaay bu am solo la ci bool yi nga xam ne dañ koy jox dongo yi ñu fas yéene bàyyi yëlwaan di ko jox seen ndeyu daara yi ñu leen di tibbal añ ak reer ndax Tuubaa moom ala kulli xaal yëlwaan amatu fi ndax soxna yi baax nañ dañuy bëgg sax ku leen wut ndeyu taalibe ba tax na kon bu ñu amee bool bu baax jox ko seen ndeyu taalibe su añ jotee ñu jël seen añ naka noonu bu reer jotee ñu jël seen reer loolu am na solo kon seen taxawaay boobu am na solo yal na yàlla yàggal leen ci ñun ne am nañ mbégte lool te ñoo ngi ñaan suñu borom seen kaddu yal na gën a dëgër ndax li tax mooy ma wax loolu mooy jamono bu ne dañuy wax ne Touba Ca Kanam te doomu aadama yi fépp fu ñu yëkkati seen dërëm di ko def buñ koy gis rek dañ ciy sawar ku yëkkati ñaar dërëm def ci barab di gis résultat ëllëg buñ la laaj da nga yëkkati ñeenti dërëm ëllëg gannaaw ëllëg buñ la laaj da nga yëkkati juróom-benn dërëm kon loolee nga xam ne ñu ngi koy yëkkati di ko dugal ci daara ji muy di ko dugal ci li nga xam ne moom mooy Touba Ca Kanam ñoo ngi ñaan sunu borom yal na yàlla def ci tawfiq def ci taysir ba defal leen ci lu kawe seen jortu ndax daara balaa dox faaw mu am ndeyu daara balaa dox faaw mu am ndeyu daara ndeyu daara yi nag wax dëgg yàlla nañ jàpp te bàyyi xam ne kat wax dëgg yàlla lu baax ku ca nekk boo ca xoolee dongo bi wala nga xool seen daara bi sax mën ngaa bàyyi ndax yàlla rek moo mat doomu aadama du mat waaye lépp looy def boo ci jiitali sunu borom def ko muy aslu muy cosaan bi maanaam mën naa yàgg te mën naa sax. Ndabal daara Touba Ca Kanam fas na ko yéene wéyal ba mu law ci quartier yi nekk ci biir Touba yépp te daara nekk fa li feek ñaari téeméer yi ñu ngi koy joxe weeru nekk. wajalilaayi maskani Touba baat misras mi abijaayi xayri man abaat